auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayaatiin auzu bika rabbi an yahduruun. mbokk julli ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant yaakaari jaam ñi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye nag di ñaanal sunu jàmbaar ju màgg ji nga xam ne mooy xalifa général des Mourides mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ak njabootu Serigne Touba gi yëpp di ñaan yàlla sama borom liggéey bu oyof lool ci barke Cheikhul Khadim waaye nag di siyaare bu baax Serigne Mamor Mbacké moom mi nga xam ne tey moo fi toog jataayub Cheikh Massamba Mbacké rakki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di siyaare it Serigne Modou May Lo moom mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Amsatou Lo waaye Serigne Moustapha Lo it nu ngi koy siyaare ci bis bi moom it ak Serigne Modou Mbacké ibnu Serigne Cheikh Mbacké Serigne Dame Lo xalifa Serigne Ibrahima Lo kon bis bi nga xam ne mooy bis bii nga xam ne mooy bisu màggal gi di la 10 màggal gi nag nanu ko daal defee rek lañ koy defee amul la ci soppeeku waaye nag sunu jàmbaar ji nga xam ne moo ne sunu ginnaaw di sunu yaakaar di sunu lépp muy Serigne Modou Lo Baye Fallum Ngaabu ku ne gis na taxawaayam ci màggal gi ndax biñ jàppee màggal gi ba léegi fu ne maa ngi fay yëg jug di dem ci kilifa yi di dem fu ne def porte à porte ngir yëgle màggal gi ndax lu am solo la di ci fàttali rek jàmbaar ju mag jooju nga xam ne mooy seen maam nga xam ne ku ne xam ne ko diggante moom ak Serigne Touba Khadim Rasoul kon sëñ bi ngi ciy fàttaliku mbooleem dëkkaat yi ak mbooleem ci Afrique fépp région yeeg village yeeg département bépp ñu leen di woo te di wax ne bis bi rek la am di ci woo nag mbooleem bépp taalibe ak bépp julit fii ci këram gi nga xam ne mooy Ngaabu Ndaam Lo Daaru Karim sëñ bi nag nee na bis bi nañ ko daal defee amul ci soppeeku dinañ bu nu xëyee dinañ jàng alxuraan bu nu jàngee alxuraan ba noppi daal di xéewlu kenn mënut a wax ne kenn tudd alxuraan tegoo ci xasida boo ko defee bu nu xéewlu ba noppi nag daal di jàng xasida yi bu noppee nag dugg jublu ci liggéey bi mooy cérémonie officielle bi kon xam naa bala maa sori rek damay jox kilifa yi ñu gën a yaatal ban gënu xam bisimilah. aouzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen balu àq di leen sant bu baax a baax nag kàddu yi nag jarul ñu koy guddal ndax du yoon sax sun kilifa yi toog ñuy wax waaye nag kàddu yi moom mooy kàddu yu soññee ak sant kàddu yoo xamante ni bii dañ koy jël jëmale ko ci ñi nga xamante ni bii ñoo bokk tund wi yëpp di leen soññ ci bis bi nga xamante ni mooy màggal ak Ngaabu Sangaay rawatina sama mbokki daayira yëpp maa ngi leen ciy soññ comme niñ ko daan defee rek liggéey bi ñoo ngi leen ciy woo yéen ñëpp sëñ Modou nee na moo ngi leen ciy woo yéen ñëpp amut dëkkandoo amut mbokku ñëpp am di jàmm yi yëpp ñoo ngi leen ciy woo di ci woo waa Duy Sangu rawatina ñoom ñi nga xamante ne liggéey bi lépp ci seen loxo la ko teg te nit nag amul lu dul mbokkam amul lu dul ay dëkkandoom nañ ca daan jàppe rek ñu jàppe ci nu ko raw di ci woo waa Daaru Nayim ak waa Dagga waa Tayba waa Njolofeen waa Dala waa Bangaaj ñëpp xaj na buñ limee dañuy juum waa Ndakaar duñ leen bàyyi yéen it ndax ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg muy liggéeyal sëñ Touba te sëñ Modou mii toog ci sama ginnaaw tamit kenn ku nekk xam na ne Baye Fall la boo xamante ni bi liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek a ko ñor kon nag bu ci kenn des ginnaaw ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp rawatina sama mbokki daayira bi nga xamante ni bi comme niñ ko daan defee ci wàllum berne meeg lépp organisation beeg base bi yëpp maa ngi leen ciy woo rawatina tamit sama mbokki soxna yi nga xamante ne bii ñoom lépp lu baax rek daanaka lu ci bari ñooma maa ngi leen ciy woo di leen sant di leen gërëm xaj na wax ji du ma ko guddal waaye
bu sëñ bi ñëwee rek lépp dana gën a leer wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soxna Fatou Lo jawrin moo leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëriñ Daam Xamsatu mi nga xam ne nii mooy suñu xalifa di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. di nuyu sëriñ Fallou Lo moom tamit di ko ñaanal fan wu gudd loolu wu ànd ak wér. di nuyu sëñ Modou Koura Lo Baye Fall di ko siyaare di ko ñaanal suñu boroom defal ko fan wu gudd ànd ak wér. di rafetlu jataay bi lool nag ndaxte ñun ay taalibe lañ te taalibe amul lu dul ndigal te ndigal li moo jib ñun nag manewuñ wax waaye comme bu bis bi ñëwee bu wax jotee ñu wax looñu suñ manee ak suñ mënut yëpp dañuy jéem ñu nuyu Ibrahima Lo mi jawrin la ci daayira bi di ko siyaare bu baax di nuyu Serigne Ndiaye moom tamit jawrin la ci daayira bi di ko siyaare bu baax di nuyu Sagar Samb mi ak Samba Thiaré ñoom ñëpp ay jawrin lañ ci daayira bi te suñu eggee ci liggéey ñun ak ñoom ñooy ànd te yaakaar naa sax ñoom ñoo moom liggéey bi ñooy takk seen ndigg li ci war lépp ñoo ngi koy def ba bis bi egg ci jàmm ak salaam kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di ñaan suñ borom eggale ñu ci ak jàmm ak salaam di rafetlu nag sëñ Modou Lo Baye Fall ni muy doxe ñun ay xale lañ rek nekk ci ginnaawam waaye omman nañu ba fu ñu dem rek dañuy mën a jaxasoo ak ñañ dem te lépp nag ay tawfeexam lam ak num ñu kiyee daal num ñu entraîné ba ñun dem mën a jaxasoo ak ñoom loolu ñu ngi ko ci sant baax di ko gërëm di ñaan suñ borom eggaluñu ca bis ba ak jàmm ak salaam di xamal ne nag taalibe yi ak jëwrin yi ñu leen di wax rek kenn ku nekk foo mën a soññee rek nga soññee fa ndax bis bi doonul lu tuut kon kenn ku nekk da ngay wut foo mën a soññee ñu am ñu jàppale ndax liggéey bi di bañ a tardé ba pare lépp nun ko war a liggéeyee rek ñu mën ko nee liggéeyee soxna yi ñu ngi nii toog soxna Asu Fay ak soxna Kiné Si soxna Asu Thiaré soxna Nogay Ndiaye soxna Kumba Jaxate ñu ngi nuyu soxna Nday Jeng tamit moom mu ngi Tuubaa di ko siyaare bu baax soxna Faatu Ngom ñëpp ñu ngi leen di siyaare ay soxna lan ci kër gi xam naa jataay bi moo jàmp rek moo tax fekkewuñ ko waaye kon ñoom ñëpp dañuy ñëw teew ñu ngi ñaan daal suñu borom eggale ñu ci ak jàmm ak salaam ñu fekke lépp te tal ko yàlla ak sëñ Tuubaa Mbàkke oyofal yan bi lool ci sëriñ Modou Lo Baye Fall ba lépp lu mu war a liggéey ci yoon wi mu defee ko ni mu ko war a defee barke sëñ Fallu ñu ngi koy ñaanal dañoo mënewul wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw buñ sante yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama di sant suñu yaakaar tey ëllëg muy Seexuna si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mbokk yi bu ngeen gisee suñ jotaay bi nag xam ne am na lu ko waral muy lan muy bisub màggalu Ngaabu Sànqaay di bis bi nga xam ne nii moom la Serigne Touba Xaadim Rasul joxoon suñ maam ju tedd ja muy Serigne Xamsatu Lo di bis boo xam ne bis bu màgg la bis bu tedd la bis bu yàgg la di bis boo xam ne comme ni ma ko waxee rek Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko joxoon sëñ Amsatu Lo di ndigal loo xam ne daf ko joxoon ne ko dee ko màggal chaque jour boo ko mënut nga di ko màggal chaque weer boo ko mënut nag nga di ko màggal chaque at waaye at mi nag bu mu géej li waral nag ñu andi solos bis bi ak di waxtaan li waral bis bi mooy dañuy woote te ay nit boo wootee bis di woo ay nit ñuy ñëw war na nga waral leen lay sababu bis ba ndax nit yenn saa yi dina jóg di dem ci bis te xamul lay sabab ba moo waral ñuy leeral li sabab bis bi nag comme ni ma ko waxee bis la boo xam ne nii Serigne Touba moo ko joxoon Sëñ Amsatu Lo ndigal bari na nag ay ngëneel yoo xam ne yu ci nekk ndax waxoon na ne ko bis la boo xam ne nii képp koo xam ne nii feeñ nga ci doon nëbb ba faw waxoon na yi tamit mooy bi nga xam ne ni buñ màggalee ci dëkk bi ba ngoon fee nga xam ne fa la ñuy fanaane mooy ca sànqaay ga waxoon na ko ne képp koo xam ne fanaan nga fa ba bët set mel nga ne liir bi doo ko judd ci ñàkk bàkkaar kon nag bis la boo xam ne nañ ko fonk bu baax a baax loolu nag yoon la ñu leeral ko ndax ñi nga xam ne dañuy ñëw ci bis bi te xamuñu li sabab bis bi buñ ko xamee dina tax ba ëllëgee bu ñuy ñëw dinañ gën a sawar loolu moo tax ñu koy leeral bis bi nag ñu ngi ci siyaare bu baax a baax comme ni ko jëwriñ ji waxee di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides
sëñ bi nee na mi ngi ciy woo xalifa général de Baye Fall ak képp koo xam ne Baye Fall nga sëñ bi nee na mi ngi la ciy woo ndax moom dafa am loo xam ne moo ko booleeg Baye Fall yi ndax dafa am loo xam ne moom lañ koy dàkkantale muy sëriñ Modou Lo Baye Fall loolu nag yaakaar naa ni képp teg nañ ci seen bët ñëpp teg nañ ci seen bët kon nag bis la boo xam ne nii nee na mi ngi ciy woo ñi nga xam ne mbokki Baye Fall ndax dafa ma wax ne ma sama mbokki Baye Fall yi maa ngi leen ciy woo bu baax a baax kon nag képp koo xam ne Baye Fall nga rek jàppal ne sëñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi di ci woo mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la nekkandoo ci dëkk bi muy waa kër sëñ Ibrahima Lo di ci jiital xalifa ba muy sëriñ Moustapha Lo sëriñ bi nee na mi ngi ko ci woo bu baax a baax a baax di ci woo ñëpp rek sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo mbooleem dëkk yi li mel ne ay tund jandeer gollam ñëpp sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo nee na mi ngi ciy woo mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Touba te chaque at ñuy am taxawaay bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ci def di ci jiital soxna Nday Jang sëñ bi nee na mi ngi leen ciy woo bu baax a baax sëriñ bi nee na nag comme niñ ko daa defee nag moom lañ koy defee dara suppeeku ci comme li ko mbokk mi waxee buñ xëyee incha allah bu soobee yàlla dinañ amal njàngum alxuraan ci kër gi buñ demee ba bëccëg dinañ amal li nga xam ne mooy bernde ndax ku ne xam na ne ngaabu moom bañoo fonk bernde xam naa loolu moom ñi sant Siise seen xol dina sedd bu baax a baax buñ demee ba ginnaaw tàkkusaan dinañ amal cérémonie bi nag mi ngi koy defee fii ci buntu këram cérémonie bi nag li ko waral moom mooy xamalaat nit ñi liy solos bis bi bu baax a baax ndax bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw màggal si buñ màggalee ba dem dañuy topp bernde yi ak xumbaloo bi boo leen waxoon sax bis bi lan moo ko waral ak kan moo ci joxe ndigal duñ ko xam sëñ bi nag nee na loolu moo tax ñuy def waxtaan woowu noonu ngir delloowaat taalibe yi jaajaat leen tegaat leen ci aw yoon ndax moom kat suñ borom da koo booleeg ay ndaw te ndaw ñi dañoo am ci moom yaakaar bu baax a baax loolu nag moo waral fu mu toll nag di leen xëcc ci yoon wi di leen teg ci aw yoon di leen tàggat nee na daal mi ngi ciy woo ñëpp di woote bi nag soxna yi nga xam ne nii ay soxna yi yoo xam ne dañoo nekk ci kër gi ñu ngi leen ci jiital bu baax a baax ku ci mel ne soxna Fatiloo ku ne xam ne jawriñ la ci kenn mënu ko ci kër gi ñu ngi ko ci woo bu baax a baax xam naa buñ ko tuddee rek dina yóbbaale mbooleem soxna yëpp sëriñ beet nee na mi ngi ciy woo képp koo xam ne daal ab jullit nga moo xam da ngaa nekk Sénégal moo xam da ngaa nekk Europe fépp foo man di nekk daal te wëllëreem nga sëñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax bis bi nag ñi ngi leen ciy woo bu baax a baax ndax bis la boo xam ne comme ni ma ko waxee rek li ci nekk ci ay ngëneel kenn mën laa wax ni mu toll feeñ ci nag dafa bëri façon ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ne képp koo xam ne feeñ nga ci doon nëbb ba faw kon yow mi nga xam ne jàpp nga ne sori nga te mënoo ñëw lépp bis bi boo yëkkatee sa àddiyee def ko ci maanaam boo yëkkatee sa àddiyee yónnee ko dinañ la ko ci defal ndax bis la boo xam ne nii kat comme ni ma ko waxee rek lépp loo xam ne nit def na ko ci bu soobee yàlla incha allah suñu borom dina la ko fay ndax bis la boo xam ne nii bisub sëriñ Amsatu Lo la ndax ku ne xam na ne sëriñ Amsatu Lo diggam ak sëriñ Touba ku ne xam na sëriñ Amsatu Lo diggante bi ak sëñ Massamba Mbacke kon nag ñi ngi ciy woo ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp di ci sàkku seen teewaay te na mi nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne teew nga ci bis bi moo xam aajo joo mën a am yàlla na ko suñu borom saafara ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah